képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokkum julit, seen mbokkum murit sëñ Bamba Sougou Wadane moo leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi xalifa général di murit Sëriñ Muntaxa di yeesal sunu taalube di nuyu Sëriñ Maxtaar Sougou xalifa Sëriñ Jéeri di yeesal sunu taalube di bëgg waxtaan ak yéen nag waxtaanu xol, waxtaanu mu tibbee sama xol. Yéen mbooloo moom mi nga xam ne yéen a ngi ci pencum Touba Wadane lépp lu indi jàmm loola laa woote, lépp loo xam ne aw ay la indi woote wu ma loola. wax naa ko kii samay kilifa, maa ngi leen di déglu. Seytaane daa bari doole, waaye kër Sëriñ Jéeri ak kër Seex Ibra genn kër la. kon loolu fi xew seytaane mënut a bari doole ba yàq diggante kër Sëriñ Jéeri kër Seex Ibra te Sëñ Tuubaa ne ci seen kanam. kon nag lépp kër Sëñ Tuubaa la, ñoo ngi ciy déglu njabootu Sëñ Tuubaa, ñoo ngi ciy déglu njabootu Sëñ Jéeri, ñoo ngi ciy déglu njabootu Seex Ibra. kenn ku ne loo ci wax ba mu rafet, loo ci wax ba mu ratax, loola neex na ma. jàmm rek lañu bëgg, moom la ñu yare, moom la ñu xam. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. jërë ngeen jëf.